oh kat gel la yor temps yi bàyyi ma li ma leen ko Aji Fatou non dama ko bindoon ci liste sax xaral Aji Fatou Astu Xuja non Xuja nag moom moo ci gën a mool waaw moo ci gën a mool gars yi am naa message xaaral ma tontu ko Astu nee na ma coucou bébé xaaral ma ne ko oui mu ne ma dama laa namm ma ne xaaral ma ne ko maa la raw yow amaan na beneen message ci kaw kan la Xuja de moo ñëw seet nee na ma bébé lu tax dooma envoyé message boo yeewoo mu ngay kaas de xaaral ma ne ko waaw maa ngi doog di yeewu man mu ne ma baax na sa nar naa sonn de so am na keneen ko envoyé message sax xaaral kii kan la Fatou seet mu ne ma bébé ti ma manque nee na maa ko manqué ndeysaan xaaral ma ne ko moi aussi bébé démb yow rek laa doon gént ma mën a Asu ñëwaat na Asu dem day kaas de mu ne ma bébé réponds-moi xam nga yaa ngi en ligne xanaa ma ko bébé dama am lu may lijjanti moo tax mu ne ma ok xanaa ma ne ko dangaa mer quoi dangaa mer lii mu ngi bëgg a metti Aji la defe naa de Aji mu ne bébé je t'aime li metti na nag xaar ma ne ko moi aussi je t'aime non pare gu ma sax affaire ne tinding kan Xuja bébé looy def fii xaar ma ne ko damay ndekki mooy lii jaratu ko nag jaratu ko de message man daal su ma xëyee ay message rek lay tontu sama yitte sax dafay yàqu xaaral man daal damaa sonn ñëpp lay bàyyi il faut metti ku nekk day bëgg nga wax ak moom wala ma yem ci kenn sax moo gën a mbokk yi li dal ML Sénégal ñoo ko gisandoo jël ay jigéen ñu bëri dajale leen loolu dalay sonal benn day lekk sa waxtu ñaar day tax say dàll dagg ñett say soxla day tawoo faju parce que doo am benn temps boo xam ne di ko jox say soxla jigéen ñu taaru ñi bëri nañ lool jigéen ñu rafet ñi bëri nañ lool jigéen ñu jekk ñi bëri nañ lool waaye tamit nañ di doylu